أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني نوّر جناني صف أماني وسد برائي asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñ borom subhaanahu wa taala dolli ko fee yàggal te may ko ak wér ba yéene ji mu am ci liggéeyal sunu borom yéene ji am ci liggéeyal Serigne Touba mu àggale ko doon ànd koog moom di nuyu mbokki ñi seetaan yëpp di leen baalu xaq te di leen baal xaq mu mel ne ñoo ngi fii ci kër Serigne Djily Gànnaar moom sëñ Mor Soxna mu borom saam nekk ci wàccaayu màggalu borom saam muy màggalu Mbàkke Xewar ñu am yéene def benn plateau ànd koog njabootu Serigne Djily waaye ànd koog taalibe yi ngir waxtaane Serigne Mor Soxna ak Serigne Djily Gànnaar ci taxawaayu daayira taawun alal birri wa taqwa di siyaare bu baax sëñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine mi nga xam ne moo nekk ci kanam njabootu sëñ Djily Gànnaar ñu nekk fii ci ab ëttam di ko fi defee te it moo nekk ci kanamu daayira bi di ko siyaare bu baax ak mboolem ay rakkam yëpp di leen jaajëfal tey ñaan suñu borom mu guddal aw fanam lool te may ko ak wér ba yéene jëm am ci liggéeyal sëriñ bi suñu borom may ko kàttan gu mu ko àggalee mu mel ne kon li leen ko junjee rek incha allah rabbi am nañ yéene ànd ak kenn ci njabootu sëriñ Djily muy sëriñ Seexuna Mbàkke Gànnaar ngir mu waxtaanee lenn ci dunduk sëriñ Mor Soxna ci ak ganem jamono li ci xaj ci waxtu wi rek incha allah ba fi ak ay jaar-jaaram lu ci xaj ci waxtu wi rek incha allah fas yéene nañ ca ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacke Gànnaar bu ko defee bu noppee it incha allah fas nañu yéene ànd ak Serigne Mbaye Thiam mu dikk ak ñun ci lenn ci dundu sëñ Djily Gànnaar kon bu ko defee incha allah ñaari gan yooyu lañ fi war a am incha allah ñu ànd ak ñun plateau bi bu dee buñ ci noppee it Serigne Mahmoud Mbacke kenn la ci njaboot gi moom dina dikk soññe ci wàllu taxawaayu li war taalibe yi ak li war njaboot gi ci biir kër gi waree buñ noppee dinañ jox sëñ Mor incha allah mu tëj jataay bi fàttaliwaale màggal gi ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ak ñi nga xam ne ñooy soppe yi incha allah kon plateau bi nii lañ ko fas yéene tëralee kon incha allah dañuy ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacke Gànnaar boo defee mu dikk ak ñun ci lenn ci dunduk Serigne Mor Soxna ndax lépp xëjut ci waxtu wi waaye nag lenn ci ak dundam rek loo xam ne dañ ko mën a yóbbuloo ngir waajalee ko màggalu borom saam gi di bëgg a ñëw kon sëñ Seexuna tafaddal maskura bismillah aoudu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah waltu nawwir xalbi bi fathin wal israh rabbi sadri bi faydi ma in maini asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jàkkaarloog ñun ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu di ñaan yàlla li mu làmboo di jàmm di yërman di barke yàlla na ko yàlla boole defal di ziyaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo nekk ci mooy kilifa ak yoon wi di ñaan sunu borom mu dëgëral ab taxawaayam te yàggal ko fi ba yéenam yëpp mu matal ko noonu lañ koy ñaanale itam njabootug sëñ Maam Mor Soxna Jaara te ki nekk ci bopp bi di Serigne Abdoulahi Mbacke noonu lañ koy ñaanale itam ki nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaan tey di Serigne Mor Soxna ak njabootam te ki nga xam ne moo nekk ci bopp ba tey di Serigne Baara Beto di ñaan yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko waaye ki nga xam ne itam moo nekk xalifa Serigne Djily Gànnaar di sunu xalifa di sunu kilifa di Serigne Mor Mbacke xam sa diine te mat sëkk ab jataayam moom ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu gën koo yàggal te wéral ko te ba yen bi nga xam ne moom itam mi ngi ko yenu suñu borom woyafal ko te yeggale ko ak jàmm
bu ko defee Sëriñ Xaadim ñu ko ni nga ko waxee dañuy def ay jataay yoo xam ni dañ koy waajale màggalu Mbàkke Xewar. ñi koy taxawee itam di daayira bi nga xam ne mooy daayiratu taawuni alal birri wa taqwa sosoo ci kër gi ndax Sëriñ Jili Gànnaar ci boppam moo nekkoon jëwriñ ci moom moo ko tuddee noonu itam. ginnaaw bi mu fi jógee ba tey itam ki nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi muy Sëriñ Mor Xam Si Diine jiite ko di ko doxal ba tey nga xam ne ñoom ñooy taxawee màggalu Mbàkke Xewar. mu mel dana jaadu nag ginnaaw dañoo bokk ci kër gi bokk ci njaboot gi itam ñu xam le ci lenn ci jaar-jaari Sëriñ Mor Soxna mi nga xam ne mooy wayjur Sëriñ Jili Gànnaar te njëkk a nekk itam xalifa Maam Mor Jaara ci kaw suuf. bu ko defee loolu dana tax ñu mën cee jànge ndax mag ñi bu ñuy waxtaanee seen dund loolu rek moo nekk solo si liñ mën a jàng ay bind ci seen taxawaay ba mën a jaar ci seenu yoon rawatina ñi nga xam ne ñooy njaboot gi ndax amaana suñu borom boole leen ci ñi muy wax ni wallazina amanu wa tabaatuhum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay yàlla na suñu borom yéegal ci ñooña. boo ko defee loolu tax nag ñu fas yéene waxtaane lenn ci dunduk Sëriñ Mor Soxna di ko mat a waxtaane itam ndax daa bokk ci mag ñi nga xam ni yàlla dogal na jaaruwaay ba nit ñu baax di jaar ñëpp jaar na fa. jaar na itam ci ron Serigne Touba nekk fa di ko liggéeyal mboolem ña nga xam ni ñoo liggéeyal Serigne bi ba am ngërëmam am mboolem na nga xam ne bëgg nañ ko ci àddina ak àllaaxira fañ jaar ba am ko yëpp moom itam jaar na fa. ci gàttal fi nga xam ne doomi Soxna dana fi jaar fépp itam maanaam jaar na fa. loolu nag la ci jiitu xam léegi xëy na liñ gënoon a xam ñëpp miin ko moom mooy taawu Maam Mor Soxna Jaara waaye nag ci waxtaan yu mujj yi nga xam ni Serigne Afia ñang doon na ko def. ci lañ doog a iktishaafee ni que suñ Maam Mor Jaara am na jeneen doom joo xam ne moom ak Sëriñ Mor Soxna xëy des ko yéex a xam nag mooy ku ñuy wax Sëriñ Ibra Kan ni daa demee ak ndaw te bàyyiwu fi njaboot moom mi ngi nekk ci Mbàkke ci wetu barab Sëriñ Mouhamadul Yadaali wax nañ ne fa lañ ko denc maanaam ci biir barab ba ginnaaw bi nag ci la Sëriñ Mor Soxna doog a gënee jamono mooy itam bi nga xamee ni mi ngi gënee jamono loolu mi ngi nekk ci atum 1883 ama sachi mooy at mi nga xam ne ci la fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko kon loolu lu yàgg la waaye ba la ñuy ñëw ci loolu sax maanaam dañuy njëkk a wax maanaam jëmmi askan wi nga xam ne fi la feeñe ndax xam nga mag ñi daa bokk ci li nga xam ne war nañ koo roy ci ñoom itam mooy ñoom dañ daa tànnal seenu njaboot ndey ju baax ndax day mel ni cosaan li nga xam ne moom bu baaxee rek mboolem du juddoo ci moom mu de bànqaas dañuy jàpp ak baaxam dañuy jot ci moom itam ak rafet loo tax ñoom buñ mosaan di wut soxna wala boog di waajal seen njaboot ca ka ñuy tànn muy ndey jëma ci la ñuy njëkkee niñ koy defee itam mooy dañuy dem ci kër goo xam ne ñëpp xam nañ ne kërug diine la ñu cosaanu lañ itam ci xam-xam ñu cosaanu ci ak mbaax ci ak jikko ju baax ñëpp xam leen bu ko defee foofu la ñuy tànnee ji loo tax soxna Njaay Sorong mi nga xam ne mooy wayjuru Serigne Mor Soxna mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane wax na ni bi nga xamee ne toll na ci denc ko Serigne bi ci boppam moo ci dox ay jéego am ñum yabal nga xam ne ñoom ñoo ca dem soxna Njaay Sorong moom itam naka noonu nekk koo xam ni maanaam ci askan wu baax la bokk ñoo xam ne ñu xamee leen ci rafet jikko wayjuram ñu ngi koy wax Yuusu Aminata Sorong wayjur Yuusu Aminata Sorong itam ñu koy wax soxna Maram Jóob Sekk moom dañuy wax ni moo ko wayjuru Sëriñ Daam Abdourahman Lo ñoo bokk lépp maanaam ay shaqiiqataan lañ ñoom ñaar ñoo bokk lépp nga xam ne kon loolu day mel ni mooy li nga xam ne moo ko dugal ci biir askanu ndaam te ko ne xam na ne ñoom askan wu ñu yàgg a xamee lañ ci diine naka noonu sàmm li nga xam ne mooy cosaanu diine itam mooy xam-xam naka noonu itam du ñu am lislaam naka noonu itam ni nga xamee wayjuram mi nga xam ne mooy Maam Mor Jaara dina xam ni yonaa di taarif mu ko ne xam ne ne mook Serigne Touba ñoo bokk lépp ñoo bokk ñaari wayjur na ay jaaruwaayam itam képp koo xam ne xam na ko dana xam ne moom ay jaaruwaay ay maanaam ci jaaruwaay yu baax fa la jaar waaye yàlla dogal mu bokk ci askan woo xam ne ñoom ñëpp itam ay nit ñu baax lañ ñu xamee diine lañ zone noonu ba mu koy mas yàlla moo waxoon ne abaauhu awliyaun kulluhum solaha yaa nicma ma nataqu sirran wa ma sanau ni mooy ki nga xam ne ay wayjuram boo ko toppee ba ci ay maamam ñëpp dañoo nekk nit ñu baax ñëpp nekk itam ay xëj yàlla yoo xam ne lépp lu ñu def wala ñu wax ko rek tànneef lay doon ñu nekk ay royukaay kon ñooñu ñoo di ay wayjuram day mel nag moom baax googu nga xam ne moo nekk ci ay wayjuram dañu wax ne sax xëy na wayjur wala boog maam la mu def boppam la ko defal waaye nag nit ki nga xam ne moo am cosaan lu baax lu mel noonu day mel loolu royuwaay la wala boog day mel loolu fondement la boo xam ne bu ca tabaxee rek day yomb mu baax nga xam lu mu ca teg rek boobaa dafay mel ni ki
da koy yombal aw yoonam. mi ngi ñëw jamono kon ci atum ama sachin fi nga xam ne fi la feeñe Porokhane muy 1300 loolu nag mi ngi dëppoog bu fekkee ci ati miladiye la 1883 mooy at mi nga xam ne ci la Maam Mor Anta Sali wuy ji boroomam. mi ngi feeñe itam ci Porokhane ndax xam nga ginnaaw woote Maba booba nga xam ne ñu bari dañoo bàyyikoo fii dem Saalum. Maam Mor Soxna Jaara daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo nekkoon Saalum ginnaaw bi itam defaat nañ fa ab diir nga xam ne ba ci 1833 googu fa la ko fekk wala boog 1883 fa la ko fekk moo tax Sëñ Mor Soxna wax nañ ne foofu la gënee jamono. mi ngi nekk itam bisu àjjuma moom nag yàlla daa def lu kiimtaani ci dat bi mu gënee jamono ak dat bi mu fi jógee ndax yëpp ñoo bokk ndax lu ci nekk ci weeru jumaadal uulaa la ñaar fukki fan la tollool di bisu àjjuma nga xam ne bis mu mel noonu ci la feeñ jamono waaye ci la delluwaat ci boroomam itam. te ak dundam itam bari woon ndax juróom fukki at ak ñett rek la dund. bi nga xamee toll na ci wàllu jàng itam ak ñu yar ko ki nga xam ne moo ko njëkk a jàngal mooy wayjuru boppam di Maam Mor Soxna Jaara ndax ñoom dañoo baaxoo woon seen doom ñoo koy njëkk a yaral seen bopp ñoo koy jàngal ñoo koy dalal li nga xam ne moo war ci ñoom donte day jàngi feneen itam ñoom ñoo koy dalalee seen bopp nga xam ne ci ñoom lay njëkkee waaye wax nañ ni moom lépp ci wayjuram la ko jàng muy Maam Mor Soxna Jaara moom moo ko toppatal boppam ci wàllu jàngal ko alxuraan ba mu mokkal te ko ne xam ne itam Maam Mor Jaara comme jàngal alxuraan wax dëgg yàlla ku mën alxuraan ngay doon ndax ay jamonoom moo nekkoon mu saxix bi nga xam ne képp kuñ masaan ne mën na alxuraan ci moom lay jaar bu ko seetee ba xam ne alxuraanam wér na bu ko defee mu doog koo ijaazal waaye ko masaana am xam-xam itam ba tey ci moom la day ñëw moom itam bu ko nattaleel ixtibaar ko xool ko ba xam ni li ñuy wax ci moom xam-xam bi dëggu na bu ko defee moom itam mu ijaazal ko te maanaam alxuraan itam li ci Seex Muhammadul Faadal waxoon rek ni ku dul ka ma joxe woon muy Serigne Touba ak kañ ma joxoon muy Maam Mor Jaara xam naa ci alxuraan ay daqaa'iq ay sew-sew yoo xam ne xamoo ko ci ndax ni mu mënee woon alxuraan ak sew-sew yi nga xam ne moo nekk ci biir ak tafsir ak li nga xam ne moo ci aju nga xam ne moom moo ko jàngal ba mu man koo tajwiidan wa tartiilan wa rasma man koo jàng man koo mokkal man koo tari man ko xam li nga xam ne moo ci nekk itam ci ay maana naka noonu mën koo bind loolu itam ginnaaw bi mu noppee ci alxuraanam itam wax nañ ni moom moo ko tëralal xam-xam nga xam ne li ñuy jàng fii ci al ulumu shar'iyya wala adabiyya yëpp ba tey moom moo ko jàngal xam bu dee alxuraan ji sax am na luñ ciy faral di wax naa ay jamonoom am na mag ñoo xam dañ daa ngunumee ci suuf naa moom ka ak mokkalam daa dis dañ ko gis muy tari alxuraan ak yu mel noonu wala wax ji bi mu demee ba àgg ci borom saam te moom ab jataayam te daa bari ñoo xam dañ fa daa toog ngir bëgg a teggi tuuma jooju mu woolu ko ba mu ñëw moo ne ko dama bëgg nga tari alxuraan may dégg wax nañ ne foofu mu taxaw fa la ko taree li tàmbalee laan ba minal jinnati wan naas ci teewaayu ñëpp nga xam ne gëggu ci rungiwut yàqut benn yoon kon mokkal alxuraan dëgg-dëgg foofu la mën a yem ginnaaw bi itam mu jàngal ko ba mboolem li nga xam ne aajo woon na ko ci wàlli xam-xam yëpp itam mu jàng ko xëy na am nañu naa jaar na ndar ci wàllu njàngam yu mel noonu waaye xam naa ni ak lu ci mën di xew lu ëpp ci am njàngamam ki nga xam ne moo ko jàngal taxawal ko boppam mooy wayjuram di Maam Mor Jaara loolu it bind bu am solo la mooy sa doom boo ko amee yow yaa ko war a toppatal sa bopp rawatina bu fekkee temps bi may na la ko nga xam li ci war ci am njàng ak ci ab yër lépp moom moo ko taxawal boppam ndax dañuy wax ne alxuraan bi nga xamee ne mi ngi joxe masuuliya kenn ku nekk la mu war a def wayjur la jox masuuliya yëpp ñoom ñoo war a taxawu seeni doom ci jàngal leen yar leen ndax moo leen musal sa war a ëllëg yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaas wal xijaara yéen ñi nga xam ni gëm ngeen yàlla na ngeen fegal seen bopp ak seenu njaboot sawara bu ko defee moo fasiroon dan naa ni nga koy defee nag mooy teg ko ci yoonu wax ne bu ci wàccut dana tax mu mën a mucc sawara waaye dana tax itam mu mën a fàggu la nga xam ne moo koy may ak texe ëllëg bi nga xamee ni jàngal na ko ba noppi itam nga xam léegi nekk na mukallaf daf koo teg ci wetam nga xam ne moom la daa doxale digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la daa séqal maanaam ñim daa defal muraasa la nga xam léeg-léeg day yónnee ci diggante mag ñeeg yu mel noonu bi nga xamee dem na rawatina bi nga xamee dem na ba yu bari mënatu ko sëñ moo soxna moom moo ko daa taxawal ci yónnee yooyu siiw na bi sëriñ bi di nekk Ceyeen Jolof xam na ni ba muy doog a dem Maam Mor Jaara fekk na ko fa wenn yoon boo xam dafa ñëwoon ngir mu ko doon yeesalal wirdu Maaxuus bi nga xam ne joxoon na ko waaye teewul wax nañ ne at mu jot nag daan na ko yónnee ay addiye yu bëree bëri yoo xam ne sëñ ma soxna la ko daa jaarale yoo xam ne ay sëf lay doon ay addiye yu bëree bëri yoo xam ne wax nañ ne dem na fa lu dul benn yoon du ñaari yoon yoo xam ne moom maam borom sax moo ko daa yónni mu fay dem
waaye suñ mosaan niñ ko waxee ak dogu gi nga xam ne amoon na ko ak bëgg itam lépp loo xam nitug yàlla dana ko am wala ab murid dana ko am mu bëggal ko boppam. looloo tax nag ginnaaw bi mu laxas dal di dem yoonu boppam fekk sëriñ bi ci yéen Jolof jox ko boppam maanaam bu ñëwee ci ak jébbaloom. xam nga ba dee yoon yu njëkk yi moom suñ Maamoor Jaara moo ko daa yabal boo demee dal di yóbbu yónnee li nga xam ni wax na ko bu ñëwee dal koy wax sëriñ bi dal di delluwaat waaye mu dem ba ay jamono moo xam ni kat liggéeyee sëriñ bi moom mbir a ngi ci te itam sëriñ bi am na lu muy joxe te loo bokk ak moom ak loo ko jege-jege lay tax nga mën caa cëru mooy liggéeyal ko loo tax nag mu am dogog moom itam maanaam bokk ci ñi nga xam dañuy cëru loo tax mu am yoon woo xam dafa laxas nga xam ne way juram yónniwu ko bal sax mën naa am yëgu ko li mag ñi daal tuddee laxas rek mu laxasal boppam daal di dem ci yéen Jolof bi mu ñëwee ci sëriñ bi itam xamal ko ni dama ñëwal sama bopp te xam naa ni kat lépp loo xam ni nit mën na koo am fi yow bu fekkee ci wàllu mbokk la mën naa koo am ci yow ndax bu dee mbaay gi mi ngi fi sama baay nga bu dee doom gi itam bu nuba gi mi ngi fi sama maanaam sa doom la waaye nag dafa am loo xam ne yàlla dala ko jox nga koy cërale te jàpp naa ni képp koo xam ni liggéeyul la du mën a cëru ci loolu damaa ñëw nag tey ji ngir bëgg ab cër ngir bëgg a cëru ci loolu te lépp lu koy maye nag pare naa ngir def ko ndax mën na maa gor mën na maa yet mën na maa bay mën na maa bind loo ma sant daal loo xam ne mën naa ko def ba mën cee am sa ngërëm loolu wala mën cee am loolu nga xam ne yaa ngi koy séddale ni ko noppi naa ngir def ko nga xam ne kon loolu li muy wane moom mooy koo xam ne am na dogu am na yitte ju kawe maanaam pare na itam ngir lépp loo xam ne mën na ko may ngërëmul sëriñ bi mu def ko loolu kon dogu gu rëy gi nga xam ne amoon na ko dana feeñ ci loolu ak ñàkk jombalu dara itam ndax bari na ci ñun ñoo xam ne léeg-léeg nit ki boo xawee àgg fu kàll fi tut day jàpp ne yu bari jomb na ko waaye moom nga gis bi mu ñëwee ci kanamu sëriñ bi moom lépp loo xam ne mën na koo may moom jëmbaliwu ko boppam te bu ko sëriñ bi digaloon muy yett wala muy gor ak lu mën a doon rek moom dana ko def ndax loolu jàpp ne moo ko mën a may ngërëmul sëriñ bi te lépp loo xam ne mën na koo may itam moom noppi na ngir def loolu ba mu waxee loolu sëriñ bi nag sëriñ bi daf ko faatee ay fan yoo xam ne daf ko doon binduloo xam boobu sëriñ bi fekk na ak njabootam ñi ngi fi moom ku mel ni Cheikh Mouhamadou Fadal ma nga fa woon ku mel ni sëriñ Mouhamadou Moustapha ma nga fa ak yeneen ñoo xam dañ faa nekkoon sax te bokk ci mbokk ku mel ni sëriñ Abdoulahi ku mel ni sëriñ Abdou Dia Mbacke du yooli ma nga fa woon nga xam ne ñoom ñëpp nag dañ daa xëy bu ñu xëyee ci bindal sëriñ bi ci la ñuy yendu ci la ñuy fanaan nga xam ne ku bind ab kaamil ba mu jeex rek mu dal di tàmbaliwaat beneen léeg-léeg itam ñu bokkaate ay kaamil nga xam ne kii day bind xaaju kaw kii bind xaaju suuf léeg-léeg ñu bokkaate ko noonu bi ñëwee nag moom sëriñ bi ci ñooñu la ko dugal nga xam ne wax nañ ni bu dee sëriñ Modou Moustapha moom moo féete woon ak sëriñ Mor Soxna nga xam ne ñoo bokkoon benn lal buñu daa fanaan Cheikh Mouhamadou Fadal moom lañ boole woon ak sëriñ Abdou Dia Mbacke du yooli nga xam ne ñoo bokk ñoom itam benn lal buñu daa fanaan noonu leen sëriñ bi boole woon nga xam ne foofu téenu ko fa ci yéen Jolof lu mat juróom-ñaari weer yoo xam ne ci bindal sëriñ bi la nekkoon foofu danañ fi taxaw tuuti mooy sëriñ bi ñi nga xam ne daa na leen liggéeyloo ci alxuraan fonkoon na leen lool ndax daa seet lim gën a fonk nga xam ne moom daf ko boole ci ay liggéeyam féetewoo ko muy alxuraanul karim ko ne xam ne liggéey na ci lu rëy a rëy loolu tax mu am ci ñoo xam dañ ko daa bindal am ñoo xam dañ ko daa jàngal kenn ku nekk ak la nga xam ne mooy liggéeyam da ngay fekk Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana di ko wax ci Irwa ul Nadim naa mas naay di xool ñi nga xam ne ñooy bindal sëriñ bi ñëpp ni ñu toll nee na ma lim ko di ko gam-gam léegi ñi nga xam ne ñoo daay bindal yonente bi alayhi salaam ñu tuddee woon kutaabul wax yi xam ne yonente bi bu aaya masaana wàcc am na ñoo xam ne ñoom la daa woo nga xam ne ñoom ñoo ko daay bind bi ma delloo ci taarix ma xool ñi daay bindal yonente bi alayhi salaam nga xam ne mooy kutaabul wax yi mu tolloo net ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi daay binduloo nga xam ne kon sëriñ bi léppam daf cee royoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo tax nag ñooñu sëriñ bi joxoon leen dayoo bu kawe te mboolem ñi nga xam ne ñoo ko féete woon ci wàllu googu itam di ko bindal boo xoolee ñëpp boroom ay xejj la ñuy doon waaye boroomi mbir itam la ñuy doon maanaam boroomi cër la ñuy doon bi nga xamee teenu ko fa moom sëriñ bi teena sëriñ Mor Soxna lu mat juróom-ñaari weer mu nekk fa di ko bindal ay kaamil wax nañ ni itam diir bi nga xam ne mi ngi nekk foofa xam nga sëriñ bi da daa bind guddi moom waxtu wa nekk ni mu daa bindee bëccëg naka noonu la daa bindee guddi nga xam ne bu masaane yendoo bind itam guddi gi ba tey daf koy def te boobu itam fam nekk sori na ku ne xam ne ni xeet yi amutoon lu mel ne ay xeeti làmp ak wala ay courant yu mel noonu wax na ne sëriñ bi lampe pétrole la daa binde boo xam ni nit moo ko daa tiimale maanaam yoral ko lampe pétrole nga xam daf koy gàddu nii maanaam tiimale ko sëriñ bi di bind ba bët set wax na ne loolu ñaar ñoo ko seqoon dak ko yoral muy sëriñ Abdoulahi
sëñ Abdou Dia Duyole mi nga xam ne moom la ñu wax léegi wax nañ ne moo daa def bu téyelee sëriñ bi mu fanaane bind ba ëllëgee sëñ Mor Soxna mooy jël nga xam ne ñoom noonu lañ ko daa awante bi mu fa amee lu mat juróom-ñaari weer nag ginnaaw bi sëriñ bi daf koo woo dal koy yebal njàmbur booba am na ku ñuy wax sëñ Mansour Diaw moo fa nekkoon boole ko ay taalibe ne ko dama bëgg nga dem féete fa bu ko defee dañ leen daggal suuf ngeen mën faa nekk di bay nga xam ne kon ginnaaw bi mu jógee ci mbind mi dafa mel daf ko yebal maanaam ngir mu bayal ko ba mu demee nag wax nañ ni ba waxtaan sëñ Mansour Diaw moom dañu ko fii kat yàlla dogal na suuf si dafa sàppi xam nga barab boo xam ne yàgg nañ koy bay day dem ba dañ naa suuf si day sàppi nga xam ne mënutoo fee bay daana ko lu jëkk ni ko waaye jàpp naa ne boo demee fu mel ni Pakala moom suuf sa baax na te boo demee itam boobu ku ñuy wax sëñ Pakala moo fi nekkoon nga xam ne moo nekkoon borom dëkk ba ni ko boo demee moom mën na laa dëggal lu yaatu loo xam ne xëy na da nga fa mën a féete di bay ñu ko yónnee sëriñ Pakala nag wax na ni ginnaaw bi ci la ànd ak mbooloo moom daal di dem bi mu demee waxtaan ak moom loolu moo ko yóbbu Pakala ko ne xam nañ tey ji Pakala lenn ci njabootug maam borom Sam ña nga fa maam borom Pakala siiw na nga xam ne moom moo fa féete woon defoon na fa daara ji yaatu joo xam ne ba tey ji ak njabootam ñoo fa nekk bi mu ñëwee moom ci la ko daggal suuf si yaatu nga xam ne foofu la féete woon di bay waaye bi mu daa bay it yàlla def na daa def at mu jot bu nawet bi di tàmbali mu tàmbali di bay day tàmbali waale ab kaamil boo xam daf koy bind nga xam ne mbay mi lépp bu sottee moom dara du ko ci yitteel maanaam du ca barkeeloo dara wala boog mu cee mus dara ndax ñoom noonu la seen dogu foofu la tolloon dañ naa lu jëm ci sëriñ bi moom sëriñ bee ko moom yow mi nga xam ne yaa ko def sax yow sañoo ci maanaam amoo ci benn sañ-sañ nga xam ne noonu lañ ko daa jëlee dal koy jox sëriñ bi wax nañ nag bu masaana tàmbali ab kaamil mbay mi itam tàmbali nawet bi bu masaana bay ba lépp yegg nag bi yóbbu addiyee ja nga xam ne mooy mbay mi wax nañ da koy boole kaamil boobu dal koy jébbal sëriñ bi nga xam ne kon boole woon na di bayal sëriñ bi naka noonu di ko bindal itam loolu nag wax dëgg yàlla lu kawe la te lépp itam day dellu ci yéenu ji rafet ji nga xam ne amoon na ko ak dog gi nga xam ne amoon na ko ndax lépp loo xam ne mën na koo may ngërëmul sëriñ bi ndax sëriñ bi ci mbind la njëkk a tàmbaleeg moom ginnaaw bi mu ko yebalee ci bay itam teewul mu ne ginnaaw maa ngi bay itam teewul naa koy boole waale mbind mi loolu mooy sababu bu masaan di bay itam ngir buy yóbbul sëriñ bi li nga xam ne moo juddoo ci mbay ba tey dafay bindaale ab kaamil loolu tax wax nañ ne am na kaamil boo xam ne bi mu ko jébbalee sëriñ bi dafa wëlbati ca fegg wadal ci bind lii allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbi teg ci ne waj si kaatiba haasal mushafi xayran tudxiluhu aljannata allati waxida almuttaquuna bila xisaabin amin ya rabbal alamin teg ci subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ndax léeg-léeg bind lu masaan a gàtt rek moom daf koy tëje loolu ginnaaw bi mu jëlee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi daan ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan ki nga xam ne moo bind kaamil bii yàlla na nga ko fay yiw woo xam ne da nga ko ci tàbbal àjjana ëllëg ci lu dul xisaab àjjana gi nga xam ne yàlla daf koo dikk ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ragal nga xam ne kon day mel li sëriñ bi daa fàggule moom loolu fàggul nag ko noonu la ko def nag wax nañ ni nekk na ci diirum ñetti at waxtu bu nekk la muy bay di gën a yokk di gën a dolli ko di gën a bari ak yéenu ji rafet yi nga xam ne boole na ko loolu lépp def ko ci ak dogu ak farlu gi nga xam ne amoon na ko wax na ni bi mu amee ñetti at ci la ko sëriñ bi woo dal ni ko mën ngaa delluwaat ci sa wayjur maanaam dal koy ngërëm lu rëy nag te booba fekk na li ñuy wax ci dogu gi rek moom bi mu nekkee ci wetu Maam Mor Soxna Jaara moom daf ko yitte woon nga xam lu baree bari ci ay soxla moom moo ko daa doxal ba wax na ni bi muy doog a dem sax moom Sëriñ Mor Soxna bi muy doog a ñëw ci sëriñ bi xëy na Maam Mor Soxna Jaara doon na ko dabuwaat ak di yónnee ci sëriñ bi di ko xamal ni moom kat daanaka moo nekkoon samay tànk moo nekkoon sama lépp waaye sëriñ bi daa jox Sëriñ Mor Soxna maanaam mu tontu ko daan ni ko dama fiy wut loo xam ne rek bu ma ko amee jàpp naa ni dana tax bu ma ñëwee la ma mënoon fi yow danaa ko gën a man sëriñ bi dal di bég ci lool nga xam ne kon lépp loo xam ni loo rafetlu lu ñu war a dox ak seen waajur lu ñu war a dox ak seen sëriñ maanaam lépp dañ koy teg ci aw yoon loo tax nag maanaam nit ki jàngal ko yar ko itam am solo kon dañ koy jàngal yar ko looloo tax man ni daa xam ni muy waxee ak mag xam ni muy nekk ak mag loo tax itam ginnaaw bi nga xamee ni sëriñ bi gërëm na ko mu ànd ak mbooloo mu baree bari nag ci la ñëwaat ci la del siwaat Mbàkke nekk ci wetu Maam Mor Soxna Jaara itam doon ko jàppale ci lu baree bari ndax moom moo nekkoon doomam ju mag ginnaaw bi nga xamee ne yàlla dogal na sëñ Maam Mor Jaara jóge fi nag moom moo njëkk a nekk ab xalifaam loolu mi nga amee ci bi nga xamee ni sëñ Maam Mor Jaara toxu na ci yërmande boroomam loolu mi nga amoon ci amatal sachin
1339 la tollool ci gàddaay gi tolloog itam wax nañ ni ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin ci atum 1921. loo tax nga dégg ñu naa màggal gi nga xam ne moom lañ jëm dañ ko bëgg a def mu nekk centaine maanaam muy téeméeri at ba fi Maam Mor Soxna Jaara bàyyi ko ak tey ndax xam nga bu dee daaw la tolloo woon ak 2021 mooy téeméeri at yi waaye booba itam ak ni jamono ji demee woon tax na mëneesu woon a màggal wala boog mëneesu woon a woote moo tax léegi nag ren ji ñu bëgg koy def muy centaine at bi nga xam ne noonu la ñëwee ci communication bi nga xam ne ñu ngi koy def bi nga xamee ni Maam Mor Soxna Jaara bàyyi ko na fi ci at moomu da ngay dégg nag li ci bari bu may wax ñaari may insisté naa Maam Mor Soxna Jaara ñu baree bari Maam Mor Jaara la ñuy wax waaye dañuy bañ di sàllalu turu Soxna Jaara Buso wi ndax wax nañ ni sax sëriñ bi bañ ko daa sàllalu Soxna Jaara naa jaare ji noonu rek loolu taxoon moo ko daa wooyu magi mag wala boog borom saam ndax moo ko digaloon mu sanc saam ginnaaw bi itam mu tuddee ko borom saam daa nañ ko woowu itam magi mag bu fekkee mënta ñàkk itam nga idaafa ci jaare ji faaw nag nga ni Soxna Jaara bu ko defee loolu moo waral ñu koy faral di bàyyi xel tamag ñi itam dañ ko daa bàyyi xel bu baax a baax nag bi nga xamee ni Maam Mor Soxna Jaara bàyyi ko na fi wax na ni ci at moomu nag ci la ko sëriñ bi woo ba mu ñëw loo tax boo déggee ñu naa moom moo njëkk a toog xalifa ci yoonu murit am na ñu koy wax naa moom moo njëkk a toog xalifa ci yoonu murit ndax sëriñ bi nga xam ne moo woote yoonu murit sos ko moom bi muy toog xilaafa maanaam fekk na sëriñ bi mi ngi dund te boobu itam daawuñ def ko fi way juram jógee rek maanaam mu dal di toog palaasam waaye yow ginnaaw sëriñ bi moo yilif ñëpp moom da ngay dem ci moom bu ko defee benn mu tegle sa palaasu way jur wala boog mu féete loolu feneen bi ko sëriñ bi woowee daan ni ko Mbàkke kan mag moom la ndax Mbàkke bi ko maam maaram sancee ba tey ko masaana mag ci njaboot gi moom moo koy féetewoo te boobu fekk na ginnaaw Maam Mor Soxna Jaara jógee na fi léegi sëriñ bi moo mag ci askan wi mu ne ko kon léegi Mbàkke maa ko moom waaye ci sama moomeel nag léegi may naa la ko nga xam Sëriñ Mor Soxna daan na ko léegi nag dama bëgg nga dem bu ko defee nga toog fa féete fa donte teewul yeneen dëkk yi nga xam ne Maam Mor Jaara sancoon na ko yëpp itam daan na ko taxawal lu mel ni ki ndokk daan na fa nekk ay kilifa yu bëree bëri daan nañ ko fekk mu leen di ganale naka noonu itam Mbàkke noonu la fa toogee nag maanaam di sàmm dëkk ba di sàmm itam jëmbi askan wi nit yi itam daana bàyyi ko fu nekk di fa dem Sëriñ Moussa Ka daf koy wax ci masiye boobu nga xam ne ci masiye boobu nga xam ne maanaam moom la defoon banaa kër Sëriñ Mor Soxna boobu ci Mbàkke dafa meloon ne ab gaar la ndax moo nekkoon wàcc waayu ñëpp foo nit Moussa di jógee rek bi ñëwee Mbàkke maam dafay seet bi nga xam ne foofu lay kii te ku ñëw itam dana la ganale booba nga xam ne ceeb mii ñu xam nga xam dañ koy jëfandikoo léegi la yomb rek waaye booba ceeb jafe woon na lool te wax na ni boobu moom lañ daa añee di ko reere nga xam ne borom barke la woon moom di añee ceeb di reere ceeb boobu moom jàpp naa ni xëy na mbusoobe yi nga xam ne doon nañ dund jamono boobu xawoon naa metti xam nañ li nga xam ne moo ci xewoon waaye moom yàlla defaloon na ko barke boo xam ne boobu la nga xam ne moo jafe woon lépp moom yomboon na ci moom ba am na yenn kilifa yu wax ne boobu fii ci Touba gi lañ dëkk waaye bu añ masaana jot léeg-léeg danañ dox ba Mbàkke ngir añee ji fa boo ko defee doo ko del siwaat kon ne xam ne ne booba lay jaral nit ki muy dox diggante Touba ba Mbàkke wax dëgg yàlla mbir la da ngay dégg sax ma koy wax naa li nga xam ne moo ko tee tabax këram mooy dimbali nga xam dafa nekkoon ab dimbalekat boo xam ne ko mësaana ñëw boo ñëwee dana la ganale ba da nga rus waaye booy dem itam dana la jox yóbbal bu am solo ko tabi woon la lool nga xam ne ci anam googu ci la yoree Mbàkke téye ko defaraat kër ga la nga xam ne moo ci aju lépp mu defar ko diggante mi nga xamee ne ci la toogee nag mi ngi toll ci fukki at ak ñett moom la wuutu waajuram Sëriñ Mor Soxna Jaara dégg nga Sëriñ Moussa Ka mi ngi koy mas mi ngi melal itam ngan goo xam ne Sëriñ Mor Soxna mas nag koo ganale foofu ci ndokk ngan goo xam ne yéeme na lool te lu bari ci njabootu sëriñ bi itam wax nañ ni dañ ko fa daa fekk moom itam mu leen di ganale léegi ñu ñëw ci relation bi nga xam ne am na ko ak ñi nga xam ne ñooy njabootu Seexuna Ahmadul Xadim kon nga xam ne ni moom dafa fonkoon Sëriñ Tuuba nekkoon taalibe modeste saadix waaye naka noonu itam la fonk woon ak njabootam ba ñoom ñëpp am na ak ñoom relation waaye itam naka noonu daf leen a wormaaloon lool jox leen wàccuwaay bu kawe Cheikh Mouhamadul Fadal mi ngi wax ni maag sama mag Sëñ Moodu Moustapha ba ñu Sëñ Mor Soxna di jox oto nee na booba am fasu naaru góor bu baax rek jafe na kon mooy barke bi ñuy wax léegi nga xam ne moom yàlla daf koo teel a suñu borom daf koo teel a ubbi lool ci wàllu am-am te loolu it ba tey li nga xamee ni maanaam liggéeyu ndey ci kër wayjur lu am solo la ba tey am na lu ci Cheikh Mouhamadul Fadal daa nettali daa wax ni Sëñ Mor Soxna li tax lu mu bëgg mu yomb ko rawatina li ci wàllu àll àddina nee na loolu dafay mel ni que wayjuram Soxna Njaay Surang moo ko liggéey ndax nee nañ ay jamono Maam Mor Soxna Jaara mi nga xam ne mooy wayjuram dafa amoon soxla
dafa amoon soxla soo xam ne mel na ni xawoon naa jafe bëtam xonq te booba xaw naa jaaxle soxna Njaay Sourang dal di jég loola ba mu ko yëgee wax nañ ni takkaay yi nga xam ne moom lañ ko waajal woon bu muy jógee kër way juram di ñëw ci kër gi maanaam ngir di jaamu si yàlla wax nañ ne takkaay yooyu yëpp la dem dal koy jël yëpp dal koy dajale dal koy indil sëriñ bi daan ni ko lii kat du faj dee gàcce rek lay faj daan ni ko bu ko defee léegi kan mën nga koo faje say soxla wax ne sëñ Mor Jaar nag dal koy yéene ak yéene li ñaan daan ni ko ni nga weexalee sama bët nii yàlla na yàlla weexale noonu sa bët tam feeñ ci sa njaboot suñu fàllu mu nettee loolu ba noppi daan ni suñ moo soxna nag maanaam barke bi nga xam ne am na ko lu mu bëgg ma yomb ko maanaam loolu moo ko may kon way jur yi bu ko defee war nañoo góorgóorlu waat bu baax a baax ci kër seeni borom kër yi nga xam ne fi la ñuy jaamoo yàlla te xam ni lépp luñ fa def rek li ñuy liggéeyal seen doom la loo xam ni ëllëg xëy na doom ji mën na koo barkeeloo bu ko defee maanaam ci ab tënk rek noonu la doon doxee ak Cheikh Mouhamadul Fadal naka noonu itam ak Cheikh Mouhamadul Moustapha nga xam ne lu masaan am moom dañ ciy jël seenub cër Cheikh Mouhamadul Bachir ko ne xam ne ni tiib gii bi nga xamee ni mi ngi koy gor wala boog mosoon naa am gor boo xam ne wax nañ ne daa amoon foore boo xam ne dafa fatt lool mu bëgg ñu goral ko te booba nag xamul ko am mbooloo moo xam ne mën na koo goral même waxtaane kenn ci mbokk yi mu ne ko suñ ma soxna de laa xam ni moom boo demoon ci moom bu la ci gontalee mel na ngont jàpp nañ lépp dana mën a sotti mu dal di yónnee ci suñ moo soxna wax ko wax ne suñ moo soxna dal di yónnee ci taalibe yëpp ni bis sàngam nañ dem tiib suñ Basiiru dafa bëgg ko goral ay toolam la xamante ni itam ko amoon doole waaye ko bari woon mbooloo la ndax suñ Maam Mor Jaara bi mu fi jógee rek maanaam la nga xam ne ñoo ko toppoon ñëpp dañoo topp suñ Mor Soxna ak lim liggéey suñ Tuubaa ba am gërëmam itam booba mbooloo mu baree bari dañ ko caa topp waaye wax nañ ne bañ ci xëyee maanaam avant ngoon di jot sax maanaam lépp daaneel nañ ko nga xam ne mi ngi ko waxee suñ Basiiru sax naa ko toll yëgganam daf koo bett ndax daa jàpp ne waruñ ko woon a mën a liggéey ci diir bu toll noonu si Abdul Ahad na ko noonu itam daane fekk suñ Mor Soxna wax nañ lu bari ndokk di ko seeti na bis boo xam daf koo seeti nee na daf ma defal ay teraanga yoo xam daf maa teral nee na ba dama rus ba nga xamee ne tàggu naa ko di ñibbi itam muy jël otoom nee na yóbbu ma ba sama kër kon yooyu yëpp day wane taxawaay bu am solo boo xam ne amoon na ko ci njabootu Seexul Xadim waaye naka noonu itam la ko amee woon ci njabootu Maam Mor Jaara gi nga xam ne ñoo nekkoon ay mbokkam ndax niñ ko waxee moom dafa wuutu Maam Mor Jaara njëkk a nekk ab xalifaam Maam Mor Soxna Jaara ba noppi itam taxawu leen taxaw bu rafet ndax moom it bi mu fiy jógee moom Maam Mor Soxna Jaara daanaka ñu fi bàyyi ñu bëree bëri boo fekk ne ci ak ndaw lañ toll nga xam ne mat nañoo taxawu ci wàllu jàngal leen ak yar leen ak taxawaay bi nga xam ne yëpp rek kilifa war na koo taxawu ci ñoom moom moo leen taxaw woon moo amee woon taxawaay boobu ba gis nga Sëñ Seex Atta mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu sax maa ngi jégg waaw Sëñ Seex Sawaalo mi nga xam ne moom moo ko njëkk a wuutu ku ne xam ne ni kër gi moom Sëñ Mor Soxna moo ko jëndoon kër Maam Mor Jaara kër Maam Mor Soxna Jaara moom moo ko jëndoon waaye nag dafa waxoon ne nañ ko teg ci loxol Sëñ Seex Sawaalo ndax dama bëgg ko fi toogal Maam Mor Soxna Jaara maanaam nekk ci kër gi féetewoo ko ginnaaw bi itam mu bàyyil ko fi lu am solo loo xam ne moom dana ci mën a tàmbali ak xilaafaam bu ñëwee ci ay jikkoom itam ku rafetoon jikko la koo xam dafa yaatu woon uuf ñëpp waaye amoon yitte ju kawe itam te yitte ju kawe ji niñ ko waxee ci ak njëlbeen ak ni mu ñëwee ci sëriñ bi rek dana wane loolu waaye nekkoon ku ñeme njaboot nekkoon ku ñeme responsabilité Sëñ Jili Gànnaar yàlla na ko suñu borom doole lay fay moom daanaka saa bu ñuy wax lii man sama xel ci moom lay dem nga xam ne moom ni mu ñeme woon responsabilité ni mu ñeme woon njaboot nga xam ne lépp lu ko war rek moom daf koy nangoo gàddu te itam luy woyof ci moom lay doon kon loolu boo xoolee dafa mel ni que ak njabootam dafa feeñ ci ñoom mel na mag mu ko daa wax Sëñ Mor Soxna moom maanaam jurut nit maanaam ñi mu jur ñëpp koo ci xool rek maanaam day mel ni tànneef la ànd ak xam-xam bi nga xam ne amoon na ko te du ko wane mukk yewwute gi nga xam ne moo nekkoon ci moom daa rafetal ci ñëpp itam nga xam ne képp ku ko xam rek maanaam ci ak rafetal la ko xamee loo tax da ngay dégg kenn ci mbokk yi bi mu koy tagg di wax naa fa in lam tara cheikh al karima muhammada fasur najlahu Mor Soxna zal juudi wan nihal mu ne bu fekkee da ngay dégg Maam Mor Soxna Jaara te xamoo ko jikko ja rafet yi nga xam ne moo ne woon ci moom nee na bul nekk di wër wala ngay sonn na nga dem rek ci doomam Sëñ Mor Soxna moom boo fa demee mboolem lu nekkoon ci Maam Mor Soxna Jaara jikko yooyu rek ngay fekk ci moom teg ci manil juudu wal maarufu wal ilmu wattuqa xisaalun alayhi kaamilul wasfu wa samal mooy ki nga xam ne boo demee ci moom mboolem luy xeeti njëkk lu ñuy defal nit dana la ko defal mooy ki nga xam ne ak tabe ci moom la fekk baax mooy ki nga xam ne xam-xam itam mboolem la nga xam ne dañ ko ciy fàggu lépp am na ko mooy ki nga xam ne ak ragal yàlla dafa nekk ci moom te jàpp naa ne jikko yi buñ ko waxee ci nit rek maanaam mu doy sëkk muy ak ragal yàlla mi nga xam ne moom mooy cosaanu jikko yu baax yi muy ak tabe muy njëkk nga xam ne képp ku mu masaan di seqal itam njëkk ngoog la koy defal
bu ko defee kon léegi dañ koy tëj rek yàlla dogal bi nga xamee ni toog na fi fukki at ak ñett ci ginnaaw way juram Maam Mor Soxna Jaara ci la yàlla dogal mu bàyyi koo fi ni ma ko waxee léegi waaye ak bi mu fi jógee itam ni mu fi jógee dafa yéeme ndax dafa mel ne moom xamoon na ni mi nga doon tàggoo day dem ndax wax nañ ni bi mu tëddee fi nga xam ne fi la tëdd wax na ni ci la woolu ñi nga xam ne amee na leen bor yëpp ñi nga xam ne ñoo fa teew ñoo fa mën a teew mu génn ab kalpe génn la nga xam ne amel jox leen ñi nga xam ne fekk wuñ fi naka noonu mu dal di dénkaan lii nañ ma ko joxal di lii nañ ma ko joxal di nga xam ne ay borom yëpp fay na ko dal di dénkaan li muy dénkaane loolu ci la waxoon loolu daal ni bu ma fi jógee suñu Seex Atta maanaam na féetewoo kër gi am lu am solo itam loo xam ni bàyyil na ko fi ba génn sax li nga xam dafa wax ne lii na ngeen ci jënd samay càngaay ak fi ngeen may waajal ba wax sax fa nga xam ne fa lañ koy denc maanaam ci wetu Maam Mor Soxna Jaara nga xam ne boo demee tey mi ngi ci wetam nga xam ne na Abubakar tëddee ci wetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom itam noonu la tëddee ci wetu Maam Mor Jaara bi nga xamee ne tëdd na sangu rek booba ci la wuy ji boroomam loolu mi ngi nekkoon ci weeru bisu ajjuma ñaar fukki fan ci weeru jumaadul ula nekk ama jan sachin itam moo tolloog 1353 dëppoog 31 août ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak ñeent maanaam muy 1934 ba tey jii barabam ma nga ca Mbusoobe boo demee fekk ko ci wetu Maam Mor Jaara tëjee ko bayit yi nga xam ni ñaari bayit rek la yi nga xam ni Maam Balla nekk rakkam moom moo ko def ci moom mi wax bi fii Sëñ Mor Soxna jógee naa fa faqdu cheikh Maam Mor Soxna rusun musibun lir rijaali wal lin nisaa'i tadaadaat alqura isbaana anha xamaahatu nasihati walxayaa'i humaamun laysa yasduru anhu shay'un bila miimin wala daalin waxaayi mu ne cay ñàkk gi ñàkk Sëñ Mor Soxna di musiba bu mag la moo xam dal na ci suñ kaw muy musiba moo xam dal na ci góor ñi ak jigéen ñëpp mooy ki nga xam ne dëkk yi moom moo ko daa dundal looloo tax bi nga xamee ne jóge na fi ne dëkk yëpp dañoo tasaaroo dañoo ràpp mooy ki nga xam ne lépp lu masaan def rek maanaam lu ñuy tagg la andane laysa yasduru anhu shay'un bila miimin wala daalin waxaayi loolu la ñuy tuddee alxuruful muqattaa boo boolee miim ak daal ak xaal lan lay tekk mooy almadxu lépp lu masaana jëf wala mu wax ko lu ñuy tagg la lu rafet lay doon kon bu ko defee xëy na ak dundam manees na cee jàng ay leçons yu bëree bëri ndax wax dëgg yàlla lépp njariñ la te ko xam itam xam ne wax dëgg yàlla mag la wuutu waaye moom itam ki mu wuutu nag maanaam mat na palaasam sëkk wax dëgg yàlla nekk koo xam ne li mag ñi di daa liggéey daa ko faggu am na ko mboolem li nga xam ne itam dañ koy nawi nit ku baax lépp itam góorgóorlu na ci farlu boppam moom itam ba am ko comme ñaan nañu ko yàlla gën a dollee fayal bu ko defee loolu ëpp tënk la rek xam naa foofu la ñuy taxawandi di ñaan yàlla gën a sàmm ñi nga xam ne ñoo di ak njabootam tax ñu ne mag la nag ndax yàlla dogal na njaboota maanaam doomam desu bi ki nga xam ne fi ne moo nekk ci bopp njaboot gi Sëñ Baari Bétoo doom Sëñ Mustafaa Bétoo ab sëtam la ñu ngi koy ñaanal ñoom ñëpp ñu yàgg fi te wér lool ba yoon wi nga xam ne fa la seen waajur jaaroon ñu mën faa jaar waaye li nga xam ne amoon na ko yéene yëpp itam ci bokkoo liggéeyal ci diine yàlla dëgëral ñoom itam ban mën koo yeggale di siyaarawaat bu baax a baax ki nga xam ne mooy suñu xalifa Sëñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine di ñaan suñu borom mu gën ko fee yàggal te wéral ko moom itam ba li nga xam ne mi ngi koy liggéey suñu borom matal yéeneem wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Seexuna Mbàkke noo ngi lay sant bu baax a baax di la jaajëfal ci jataay bu am solo bi nga xam ne indil nga ñu ko ci dunduk Sëriñ Mor Soxna mu mel ne li ñu doon séntu ci jataay bi lépp am nañ ci lu kawe suñu njort ndax ku ci xamewutoon am nga loo jot a xam ci dunduk Sëñ Mor Soxna waaye ku ci xamewoon am nga loo ci fàttaliku ndax it dëgg sama classe gi am na lu bëri loo xam ne umpale woon nañ ko ci ak dundam waaye bis ni ko tey lu bëri leer na ci kon sëñ Seexuna ñu ngi lay jaajëfal ci turu daayira taawun alal birri wa taqwa ci turu Sëñ Mor Mbàkke xam sa diine mi nga xam ne moo ne ci bopp ba ak mboolem njaboot gi yëpp noo ngi lay sant bu baax di la jaajëfal di ñaan sunu bon subhaanahu wa taala mu yokk xam-xam bi te barkeel ko kon bu ko defee rek incha allah comme niñ ko waxee woon ci njëlbéenu jotaay bi dañuy dalal sëriñ Mbay Caam bu ko defee mu dikk ak ñun ci dunduk sëñ Jili Gànnaar mi nga xam ne moom moo njëkk a wuutu Sëñ Mor Soxna ñi nga xam ne moo nekk xalifaam ginnaaw bi fi bàyyi ko moom it sëñ Mbay Caam ku ñu miin la ci kër gi bokk ci daayira soppi Sëñ Mor xam sa diine waaye di ku am solo ci daayira taxawun alal birri wa taqwa kon moom la ñuy dalal incha allah mu ñëw ci ñun ak mu ñëw ak ñun ci dundu Sëriñ Jili Gànnaar incha allah
kon bu ko defee ñi ngi jaajëfal sëñ Seexuna bu baax a baax di ko sant kon sëñ Mbay Caam